dëkk bi yëngu na côté bu nekk indee la ceeb la ma ngay suus li ñu war a def mooy ñu mànduwaat takkaat sër yi ba mu dëgër te toog gëstu suñuy ndey ak suñuy maam parce que sëy nañ ba ñu waree sëy toog nañu ba ñu waree toog te lu bari dugg ñu si génn ñu si mais nag xale yi léegi dañuy sëy si tey xool suba ginnaaw suba ñu ne sortir uti ji leneen li nga xam ne du sëy moom daal sëyatuñu dañuy seet si ah est-ce que du safal yi Amina non góor yi tamit góor yi ñoo mënta tee kenn mais est-ce que ñun tamit amuñu ci part de responsabilité amuñu ci benn part de responsabilité ñun jigéen ñi parce que jigéen ñi muñutuñu jigéen ñi sëy seetuñu dañuy seet si jigéen ñi waaw non da ngay seet si loolu mooy lan da ngay seet si mais da ngay seet si non kon moom sëy moom li mu wax waaye man dew ma fenn di fa seey daal damay seeti bu baaxee baax na ma toog boo gis baaxul ma delluwaat bu gisul nga retourné non xam nga moo tax ma ñëw xam nga dafa am loo xam ne ñëwal buñ ko raayal waaw voilà ñun judduwuñu rek lépp ñu ba wax suñu kaw dafa am ay charte yu ñu teg sëy dañ ne la lii mooy charte yi góor daf la war a dundal woddu la dëkkal la dëkkoo la loolu ñun inventé wuñ ko waxuñu ko yàlla moo ko wax donc pourquoi man gisuma condition yooyu ci yow may dugg ci yow naan damay seey non kon yow daal da ngay yóru loolu ba pare mu nga soog a ñëw ñaan si ma parce que tamit muñ da ngay muñ loo fekke da ngay muñ loo àttan mais soo gisee condition yi nga sëy non bu ma gisee condition yi nga xam ne yàlla moo ko wax te mi ngi ci yow mais tax du ma sëy mais Amina condition yi ñëpp bëgg nañ ko réunir mais mënuñu ko réunir waaw ñu ko réunir bu ñu takk jabar kon location metti na waaw nga toog leneen ak leneen metti na waay ku ko mënul daal na nga toog ku mënul na nga toog nit da ngay def loo mën sinon ku mënul ba loolu yàq yow yaa yàq te loo ragal da lay gaañ yéen a yàq sëy kon yaxare yéen a ñu yàq sëy ñun de mais ñun daal léegi faama yéen a yàq sëy yi nan lañ ko yàqee ñoom nan lañ li ko yàqee mooy yow amoo nga takk soxna ñu xamee ko benn sër robu 2000 yi carax yi ñii bëgg a ray ba pare chaque jour nga ni man maay muñ man maa bokk natt chaque jour yow yaay sax safal yi ci marché bi yow yaa koy jënd de parce que amoo moyen hygiène bu baax amoo moyen yi nga xam ne yow yaay mën a toppatoo sa jëkkër ci ay gamme bi yoo xam ne même bu dul dara sax mais du am ay effet secondaire sa yaram mais produit 100 francs fukki dërëm yow dépense 1000 francs nga yor nga bëgg a xool jeeg bi nga xam ne mi ngi dépense 10 000 francs tu vois parce que sa jëkkër amul moyen te imposé nañ la à ce que société bi nee na yow da nga war a sëy parce que da nga war a jur doom loolu la lay wax de da nga war a sëy parce que da nga war a jur doom ñëw nekkaat beneen charge ci yow doom gis nga sëy investissement la ak société est-ce que yaa ngi dégg sëy da ngay investir maanaam damay liggéey dajale ay millions dem investir ci sëy takk jigéen mu jur doom ji dem jàngi école ma jàngal ko mu màgg mën a jëriñ boppam dara avant sax man mu may jëriñ mais moom na jëriñ boppam ba pare sëy investissement la ci jikko ak ci am loolu du ñun ñoo ko imposé suñu bopp yàlla moo ko wax góor daf lay mag dara mu mën laa yor parents yi boo juddoo tey defuñu ci yow dara doo mën màgg ba mel tekki dara dañ koy wax nag mais Amina li ngay wax dafa am yoo xam ne mais Amina pauvre góor jigéen du dugg ci pauvre kon yow daal kuy jooy du nax kuy jooy déedéet góor bu yorul noo may yoree mais dama mat kilifa mais jaay sa bopp bu métti bi loolu bu yoree bañ la ko defal mais loolu moo ko indi parce que li may jox matuma c'est pas une raison. mais Amina bu yoree bañ la ko defal bu yoree bañ la ko parce que defal bu fekkee ni jigéen boo nee déjà suñ ma defaloon dara ma dem bu ko yoree bañ la ko defal léegi yéen bu leen ko sorxo wuyu ma jàpp sa ñaam Amina may mais femme bu leen ko sorxo bañ a jur te dem liggéey nañu waxtaan rek réew mi daa metti de yaxara dégg nga li wax nee na kuy jooy du nax kuy jooy mënul nekk sax boobu dafa fekk bëggoo soo bëggee di nga muñ ànd ak ki nga bëgg te yàlla rek tax nga toog fa di fa xaar ba li la fa war a fekk la fa fii dara xëyul sotti sunu ndey yi dañoo muñ wàcc si ay pajaas wàcc si ay lu mais léegi est-ce que xale yi mën nañoo muñ yaxara mais yu bëri fekke wuñ ko ku bëgg mais yu bëri fekke wuñ ko ku bëgg di nga muñ ku bëgg di nga muñ mais yu bëri sa borom kër da koy muñal jàppale ko économiser ko ba mu am lu mu la yoree xale yi jigéen ñi dañoo dépense nañu location métti na leneen ak leneen métti na marché bee ngi metti ba nit ñi di wëndeelu xam nga ci dara leneen ak leneen a ngi metti ku nekk bëgg ngaa def li la war sa digganteeg sa soxna sa digganteeg sa njaboot waaye loxo yi moo àndul jamono moom metti xaalis amul dëkk bi metti na wax dëgg yàlla dëgg la góor ñi bañuñu de dañoo mënul dañoo mënul nag bul def mais nag soo àndeek moom ci ngor jàppale ko yàlla koo fi jàppale bu jekkee takk keneen
yow yaxara bàyyi ma jàppale sa jëkkër. mais Fama dégg dégg nga nga jàppale bu étranger bu mu dem xooli ku xale bu gën a mool indil la ko. loolu ngeen di wax nag moo tax du ngeen góorgóorlu seen sëy yi ba li ngeen si war a def ngeen def ko. mais Fama dégg nga li Amina loolu soo koy xool doo sëy. dañoo góorgóorlu ba dee ba amat ba futi da ngay góorgóorlu ba futi ni sa jëkkër bu amee amatoo tee gis dama ne doxaana gën a dox léegi jeeg mais est-ce que moo gën a mool jeeg yi de déedéet kay duggal kon yow looloo sa projet yow. looloo sa projet yow. non projet ay projet sax déjà sëy léegi dafa war a nekk projet la nekk parce que ñu ngi naan góor du projet léegi mais yaxara ñu ngi naan góor du projet ma ñëw ñëwal foofu sa baaraam ma ñëw acca na neex jànq yi ñoo gën a mool jeeg jeeg yi waa jeeg ji ñoo gën a mool jànq yi ah bon maa la wax kon sëy dafa neex jeeg ji ñoo gën a mool jànq yi maa sëy nan la parce neexee que jeeg mi ngi te ñu ne sëy dañoo war a muñ ñu ne sëy daa neex amul jëkkër amul dara di def lu ko neex jeeg mi ngi di këram téye boppam jàpp njàmbaram waaye di jaamu yàlla di souffrir droiture bi ci yéen lañu ëppee yéen a ngi souffrir yéen a ngi bëgg a dee yéen gis nga xam nga lan la yéen guddi gi nañ ko waxtaanee rek wuy ma nañ ko waxtaanee rek Amina xool ñu yéen a ngi souffrir ñii seen jëkkër yi mosu ñëw souffrir jéegi souffrir mosu ñëw souffrir mais nag Amina goitre bi nag Fama ci jéeg yi sëy la ëppee tamit gis nga cancer bi ñuy waxtaanee ci jéeg yi la ëppee mooy li nga wax sànq rek jéeg yi ñoo ëpp lu ñuy souffrir ñoo ëpp li ñuy feebar Amina jéeg yi rek a nekk hôpital jéeg yi rek a nekk hôpital c'est pas pour rien que je te jure ñun ñëpp am nañ ay yaay ñun ñëpp ñaan nañ yàlla ëllëg nekki comme jéeg maanaam kuy sëy waaye dafa metti liñ teg jéeg moo metti Sénégal dañ lay jëlee sa kër yaay dugal ci beneen kër nga nekk beneen yàlla boobu mel nu la neex waaw yàlla boo mel nu la neex waaw comme yow rek waaw man bu muy sëy 3 mois may jeex man sama régime foofu laa ko teg de dinaa jeexi léegi mais 3 mois yi rek ngay jeex waaw 3 mois yi maanaam parce que souffrance bi ma fay xaar la man xam naa damay souffrir ndax booy génn sa kër lañ naan muñal phase lem man déjà lem après nga neew ci kaani gi ak poobar bi waaw naan la ay li ci kaw suukar la man na léegi yow li ci kaw yëpp après yow yaa ngi mëkk kaani ak xaw ma la nag naqar poobar pourquoi ñu jël loolu ne loolu naqar la alors que yow jaamu yàlla la wallaay sëy warul nekk naqar de sëy warul lekk naqar dëgg la mais sénégalais ñoo ko def naqar ñoo ko def naqar de jigéen bu ci war a dugg da nga naan kii yërëm naa ko te boo ci waree boo ci duggee am na nooy taxawee noo xam ne boo defee échec rek sa yaay la yow sa yaay la ñu commencé yow ca lañ jëm waaw ne sa yaay moo dul sëykat moo tax yow doo sëykat moo tax da ngay gis ko tas ñu ne yaaja te yaaja ba mu toogee ba tey jugul waaw yooyu sax di ay fët la ay ba mu toogee ba léegi jógul waaw mais lan moo tax du jóg daa muñ te war daa na muñal jóg sa nag, war papa na jóg nag, da dafa koy war a muñal jóg sa nag papa. dafa war a jóg xam nga man lan laa wax dama ne sëy moom chance la comme ni leneen ak leneen nekkee chance yàlla mooy dogal nga am tombeek góor gu baax te gis nga boo tasee góor goo xam ne amul diine amul lislaam seen ànd day ñakas parce que nit bu amee diine rek lu bari dana ko jomm wala dana ko rus wala dina seet ba du def loolu kon boog jigéen ñi nañ delloo si seen xel xam ni sëy jaamu yàlla la jàppalante la dimbalante la ndax àdduna yàggul de diggante xef ak xippi la da ngay gis ñoo xamante ni ñu ngi ci ay situation yoo xamante ni nga dégg léegi ne faatu nañ nga gis ñoo xamante ni ñu ngi ci ay situation yoo xamante ni yor 50 doom ak leneen ak leneen donc sëy mooy sens ku ci nekk rek bu sa bos ñëwee nga xam ne lii la ma yàlla séddee nga daal di koy nangu loolu mooy choix waaw mais choix bi waaw yow yaa koy nangu parce que ki yaa la ko nekkal choisir ki la yàlla booleel da nga koy muñal soo amoon jëkkëru milliardaire sax il faut nga muñal ko parce que du xaalis kese mooy sëy amour waaw ak jàppale la di la consoler xam yow yaay kan di la neexal di daf sa bànneex du ala la koy def xam nga sañse ba rafet sa jëkkër ne na madame tu es belle nga togg mu naqari bay bëgg a dee mu ne ii neex na dafay dalal xel mais góor yooyu ñu ngi fi day seddal xolu jigéen waaye man gisuma góor yooyu si am na ba léegi sa góole ba léegi am na fu ndox doon taa ba léegi boo Fama. fa jaaree fekk fa fépp Fama xam nga ni góor yooyu amatul baña am yooyu am na ba tey Fama nee na am na de am na ba tey baña am waaw am na mais Fama li Amina wax sànq jigéen ñi mais tamit am na góor ñoo xam ne tamit seen jabar duñ dalal seen xel seeni jabar duñu dégg lu neex mu jóge seen jabar ñëw ci ñoom bu ñu waxee góor ñi rek bu ñu waxee jigéen ñi am na ci góor ñi dëgg la am na ji góor ñoo xam ne ñi ngi takk jabar def la ñu war a def mais duñu dégg loolu moom dëgg lu neex bu jóge seen jabar ñëw ci ñoom Fama waaw dafa am góor ñoo xam dañu benn kaani dara safu leen loo def sax seen kanam du rafet
soo dee jamaa sax du rafet ci ñoom loo def rek du rafet ci ñoom moo tax lu ñuy mujjee gis nga sa jabar soo ko yoree yor bu rafet doo am dara ku la gis daf lay yërëm. mais Fama di nga yor jabar yor ko yor bu rafet muy takk or di sañse mais moom cër bi mu la war a cëral du la ko cëralee. waaw moo tax mais du am jàmm tamit. mais ku góor ki du am jàmm tamit ku góor ki du am jàmm ku jigéen ki du am jàmm ku góor ki du am jàmm jigéen dangay dalal xelam soo dalalee xelam am jàmm ak salaam foo génn nit ñi dañ lay xoolaat yow ku góor ki. Fama déggoo ma de. Amina Fama dégguma. dégg naa Yaxara Fama dégguma de mooy li ma wax mooy am na góor ñoo xam ne. ñu ngi ci kër yi di ko jooy. waaye duñ ko mën a. maanaam exprimer les hommes maltraités en fait. am na góor ñoo xam ne ñu nekk ci kër seen soxna di leen maltraité ci kër gi. ah ok dëgg la Awa. gis nga ni mu femme battue amee noonu la mari battue amee. jigéen a ngi ci kër jëkkëram di daw safa ak marwa di ko defal lu nekk manqué wul dara te wegul borom këram faalewul borom këram tegu ko palaasam. mooy ñi nga xamante ni rek xaw ma man nan laa leen war a tuddee. ah doy na waar da xëy na Amina ndax dina foo ci ko am fekk tur ci jigéen rek fekk nga ko fa si góor. xëy na Amina dina ma jox tur mooy léegi. ñi nga xamante ni dañoo am mbaam ba pare mënuñoo kottu mbaam. dafa bari. dëgg la dafa am ñoo xam ne dañoo am ay sëy yu baax di ko fowe am ay góor ñoo xam ne dañoo am ay soxna yu baax di leen fowe bis bu ñu rëccee nag ba nekk ci yeneen loxo ngay xam yow li nga yoroon lan la ngay xam ni jamaa bi génn na ci say loxo ba dem ci feneen nañu xam li ñuy yor tee li ñuy yor valoriser li nga yor xam mooy kan parce que sa borom kër boo ko tegee palaasam fonk ko faale ko ku la gis fonk sa jëkkër faale ko teg ko palaasam boo ko teewee mosa fabeere nag ku ko gis tee ko mosa fabeere wala mouchoir à jeter donc nañu fonkante ci suñu biir ku nekk nga teg ko palaasam boo amee looy wax wala looy lijjanti nga bàyyi ba nekk sa biir nekk nga lijjanti ko fa Amina loolu noo ko mën a tuddee yow mari battue ah dañoo ñàkk kàddu seen kër rek ak ñàkk xam fuñ jëm wala signé à la base loo xam ne mënatoo cee génn des fois day yu bëri da lay tënk parce que bu dee jigéen kese ak société bi nu mu bëree jigéen franchement foo dalloo du metti des fois da ngay gis ku nekk ci kër di sëy yor jabaram amul kàddu ci biir kër gi wala jabaram tegu ko fenn mais moom boo waxee mu ne njaboot gee tax mënuma koo def dara ndax njaboot gi man gëwuma loolu njaboot gee tax moom parce que njaboot moom ay Amina góor gu taseel non c'est que njaboot sax njaboot après la ñëw donc déjà loolu rek wax kàddu la boo xam ne tegoo ko fenn waaw tegoo ko fenn parce que njaboot dafa am circonstance yu mu lay tënkee te ci jigéen sax nga koy gën a dégg ko góor maanaam seen ñàkk ngor lañ bëgg a wane foofu dañoo ñàkk ngor day fekk nga sàppi leen bu yàgg amatuñ fu ñu jëm kon sëy dina sàppi waaw sëy day sàppi góor gi bëgg def ak yow dara amul fu mu jaar nga ne ko takk moom mu takk la après bu amee lu muy def fasa la kon sëy day sàppi sëy day moo indi takk sëy suuf contrat la bëri non loolu moom beneen thème la moom loolu xam nga kon beneen thème la mais sëyu léegi loolu ñooy moom buñ fa sàppi sax bu taxaw njëkk moom sëy daawul sàppi de mais nañ avancé parce que dañoo amoon ngor dégg am diine te wuy Fama kilifteef dégg nga Fama bu njëkk ah. sëy daawul sàppi mais léegi la am da nga naan bu njëkk ba ngor moo bëri ci waaw sëy ngor moo bëri mais mais léegi léegi mais xam nga sëy lañ wax sëy ça parle un peu sexe da cee am 70% wala 80%. si waaw ñëpp ko soxla. donc dañuy sëy pour jaamu yàlla. accompagner wu suñu biir pour di jur. waaw léegi nag loolu dafa am côté boo xam ne ci góor ñi boo nekkee jigéen di pondé à chaque fois ñoom day am lu leen manqué. exemple tey mën nga am jabar am soxna muy nàmpal rek nga commencé doxaan parce que da nga naan xale bi kat instant yi mën naa fa am lu bëri. instant yi moom mën naa dem sëgg ci dënd bi affaire yi dañ koy wax nag. kon dañ koy wax. parce que da nga naan kii 2 ans la nar a nàmpal 2 ans dégguma la nga. non ma ne. du ma ko ragal de. waxal 2 ans la sama jabar war a nàmpal. waaw donc instant bi il faut ma favoriser gel bi parce que instant yi moom mi ngi baax. moom rek a fa sës. góor kenn du ko tënk. góor day soxla boppam. nañ ko wax mais soo dégg ngeen li mu wax. mais soo xalaatee ba mu nàmpal daf la ko daan waaye yow góor mu am jotu xalaat. amuñuy jotu xalaat ko. déedéet ñoom ñoom lay neex. du ñëpp de. waaw dëgg la moo tax sànq diine bi. du ñëpp dañuy am ngor ñi nga am ngor ba tey. diine bi daf ci am solo. moo tax dool ma booy ut am diine parce que kooku dina sóoraale loolu yëpp mais koo xam ne nay neex rek jamono jii. léegi bu naqaree nag kooku xool léegi Amina bu naqaree. bu naqaree comme. maanaam sëy bi ngeen doon sëy mu naqari yow ku góor ki da ngay bàyyi ku jigéen ki mu dem. waaw parce que loolu nag mooy indi jikko yu bees yeeg jéppi beeg ci patu yi ci biir kër gi loo togg du ko saf loo sol du ko mën a apprécier parce que wax dëgg yàlla bëggatul a gis dafay doyal moytul ma góor bu doyal waaw. yaxar dafa métti man tey damaa waaru tey.
dégg ngeen xale bi lu mu wax. Amina man xale bi daal dugg na leen tey ma si ak yow. acca ñëwal acca. ndax le fait que nit bëgg a divorcer rek. ñëw ne damay divorcer comme ça. damay xool xale yeeg yooyu. si am na. dëgg la. am na ñoo xamante ni dafa am foo xam ni. jigéen bu biiram tuuroo. mu nekk ak yow ngay góor ngay jigéen. dafa am foo xam ni boo fa tolloo ci njaboot gi. sa njaboot ngay teg devant. soo ko teg sa bopp. derrière. boo xoolee ne yow mii. am nga juróomi bant wala juróom benni bant. xëy na sa digganteeg sa jëkkër neexatul. mais soo génnee fii mënoo jël appartement. liggéeyoo mënoo yor say doom mënoo dellu seen kër. faw nga sacrifier sa bopp ngir sa njaboot. dëgg la. ndax nag Amina. tey jii bu ma ñëwoon na la jaay ma sa doom 5 millions est-ce que di nga ma ko jaay. déedéet. kon njaboot gi mooy ay milliards. dafa am foo xam ne boo fa tolloo da ngay bàyyi sa bopp. jëmbat leen suuxat leen. gérer leen ba ñu germer. macha allah nekk ay fruits. foofu day tax. nga bàyyi lu bari. dëgg la. yenn saa yi nga gis jigéen ñu di ko dóor di ko toroxal di ko def di ko wax. mu toog rek nga ni dafa ñàkk jom. dafa lii dafa laa. calculer na lépp amul issue. amul fu mu dem. te du sacrifier njabootam ndax dafa sacrifier viwam moom en tant que jigéen. sacrifier santeem. parce que booy jur xam nga li la ci war mën a fekk. yow dëgg la. kon da nga sacrifier sa santé plus de 6 fois. kon duy ndaw mooy tax nga bàyyi loolu yëpp. da ngay muñ jigéen a ngi ci kër ñu di ko dóor di ko xas di ko saaga muy muñ ndax njabootam. waaye bu doom ya màggee day jeex. waaye balaa doom yi di màgg est-ce que doo syncope. di nga syncope wala nga def leneen. ma jaaxal de. waaye yenn saa yi. awa. doo am foo jëm. am na yaxara daal maam yi njëkk yi la fi toogal. toogal maam yi njëkk yi moom dafa yàgg daal. ah waaw man li may wax nii. moom na ko wax Fama wala yow mais man bu ma ko wax. mais man sax wi ma. non daf lay jàngal rek. non daf lay non jàngal mais rek. c'est vrai. imagine toi nga ni tey damay divorcer yore 6 doom hamburger. amoo foo dëkk. nga ne war a jël ay cere. war a jël kii yooyu lay wax de. ay non ay man xaw ma sax ñu wax. non mënoo génn si mbedd mi yore juróom benn Amina nag doom xamal li muy wax nag. mënoo génn si mbedd mi yore say doom sacrifier leen da ngay toog ngir njaboot gi. waa ji xam ne da ngaa toog ngir njaboot gi. di jaay di la fonde. toroxal di la def lu nekk nga sacrifier sa vie. teg ndey palaatu gerte doo caaf. mën a def loolu ci doomam. waaye yaxara loolu tam metti na xam nga toog tamit ak say njaboot na damay sëyal samay doom waaye ñu lay dóor ak kat ji di ko di la saaga tey mooy indi feebar yi ñuy waxtaanee nii. loolu dëgg la mais condition oblige. parfois tu n'as pas déçu. suba ñu ni kii dee na kii dee na. waaw faama fa waaw léegi nga muñ loolu waaw nga faama muñ nga loolu yëpp nga xëy suba ñu ni nga xëy suba ñu yóbbu la armeer ya sa njaboot ñàkk ñëpp ñàkk sa njaboot dootu am naa la doo ko te fekkee. xam nga ni gis nga est-ce que xam nga bëri ni doo ko yaay la yaay li mu mën ci yow kenn mënu ko ci keneen dëgg la kenn mënu ko ci yow yaay li mu mën ci yow doo ko kenn fekkee. mënu ko ci yow sa ay doom ñooy tasaare ñooy tasaaroo ñi nekk ay wuyu ñi nekk ay bandi waa ñi léegi nekk nag leneen ak loolu noonu pour nga conserver sa njaboot dalay jaral yow nga sacrifier sa vie. leneen. mais soo deewee nag ndey mooy def loolu. mais Faba xam ngeen li ma leen di waaw wax. dëgg la loolu moom dëgg la waaw dëgg la dëgg la liggéeyu ndey añu doom. Amina dégg nga li ñu wax ñoom. gis nga yaay dafay sacrifier boppam mu ngir njabootam mais góor du ko def. déedéet. góor xoola bu xamee ni fi mu nekk nii kii watul xoola am na koo xamante ni temps yi passé ñu ngi ko teg xalaas dafa fasay jabaram ak xaw ma ñaata doom ñuy wër di dugg ci ay tabax di fa fanaan pour quelle raison te nga yor kër gën a yomb te yéen ñaar ngeen ànd jurandoo njaboot googu kooku lan lañ ko war a wax mais dafa seet li ko neex mu def ko mais Amina nga gis méthode yooyu moo lay indil yenn jàngoro yi. waaw mais xam nga mooy comme yaxara lu mu wax nii. wax dëgg yàlla. il faut nga koy ci appuyer tuuti. parce que tamit dañoo baaxoo loolu. tu vois ak lu mu métti. dañoo mooñaalee ne jigéen da ngay toog sa biir néegu say. dëgg la boo bëggee fekk fa dara. ndax da ngay xaar. mais foo xaarul dara doo fa fekk dara aussi. dara waaw léegi nag bu ñu mettee en exergue enfant yeeg yooyu ak ñu ko wër ak feebar yi ngay wax nii muñ moo am prix boobu muñ dafa am ay séquelles parce que yàlla moo tax nga koy def. bañ na ko sax parfois feebar yu bëri da lay yóbbu àlaxira looloo tax muñ gi day xaw a métti day xaw a métti mais à chaque fois loo ci gis sa yaay moo ko fi muñoon loolu bànneex la ci doom
waaw parce que comme yaay ji utul xas rek yow doom ji waratoo ko utal xas waroo juum te parfois nit dugg ci kër ne la yaay ji li muy sëy laa bëgg moo tax ma war a takk doomam loolu ay vertu yoo xam ne jéeg da koy toogaale ci néegu sëy donc mu am importance wax dëgg yàlla am na importance ñu ñëw tuuti di jaale nag koo xam ne génn na àdduna bërki démb ndeysaan muy nit ku baax tey buñ ne laa sufi rek xel yëpp day dem ci coiffure ndax tey bu coiffure tolloo fii ci Sénégal indi na ci participation bu rëy ñu koy jaale en travers ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan Yaxara laa sufi génn àddina démb muy nit ku baax ma côtoyé ko en 2000 Monaco plage xam ko mu fa doon ñëw ak kii yal na ko yàlla yërëm te xare ko ci àjjanay firdawsi amiin amiin yal na dee di noflaayam amiin ba muy coiffé di yor ay salon di jàngal ay nit boobu Sénégal melul nii ndax benn salon rek nga daan dégg muy laa sufi boobu mi ngi nekk Pikine tey mu génn àdduna démb te mi ngi woon semaine passée ci répétition Alassane Mbaye gi di waajal guddeem gi tey xol yu bëri daal di tooy ñu ne dafa def malaise Yaxara malaise tamit mi ngi ravagé mi ngi ravagé malaise mi ngi ravagé bu baax a baax ñàkk na kersa mën na naqaral nit te gaaw na trop Fama jaale laa sufi waaw xam nga dañuy waaw ñu ngi koy jaale bu baax a baax ñu ngi koy jaale ku baax la woon wax dëgg yàlla koo xam ne jàngal nañu bari tax nañu bari am métier ñu ngi koy jaale bu baax a baax Amina te kenn mësu koo dégg ci dara waaw kenn mës ko dégg ci dara yàlla ko yàlla yërëm moom da doon gëmloo jigéen ñi seen bopp surtout waaw jeunes yi nga xam ne dañ doon réer xamuñu fu ñu jëm génn nañ li école amuñu métier da koy jaral sax mu jël la formé la après nga am sa salon bopp tey bëri na ñi fi mënal seen bopp bay formé waat yeneen xale moom donc moom entreprise yi doon prôné entrepreneuriat la daan bëri na leen dimbali te waaw fayu ñu contribué na ci dëkk bi bu baax a baax daan na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana firdawsi ndax nit ku baax la woon wax dëgg yàlla tey jigéen bu amee tur ci réew mi ba nekk coiffeuse ñu koy tudd fu ne am na ci participation bu rëy ndax ba muy ubbi salon di jàngal xale yi boobu yii melul woon nii kon waa yii yëpp xewul woon kon ñu ngi ko ci ñaanal yàlla suufu Touba fu ñu ko munti denc oyof ci kawam ñu ngi koy ñaanal daal wax dëgg yàlla yàlla na xippee àjjana firdawsi xam naa nga dégg ñu ne sëyu démb ak sëyu tay am na différence bu bari waaw parce que man sëyu démb mënuma say wax parce que xaw ma si dara sëyu démb dafa yow daal sëyu tay appartement nga xam waaw mais Yaxara loolu am na solo sëyu waa léegi may ma tuuti Yaxara sëyu nan la amee solo appartement non foofu non j'ai horreur de la maison familiale non yow ma war a dem nuyu ay góor bilaay nag surtout sa yeewu rek ku nekk nag ak li nga mën sa yeewu rek waaw ku nekk ak li nga mën waaw nit da ngay yeewu midi tu vois après nga ndekki defaral sa jëkkër mën a sol yu sexy pour moom quoi tu vois mais bu dee da nga nekk maison familiale Yaxara di la yor ba Fama di la yor ni ay fóot baa ngi nii ay yëta yaa ay wala ñu lay fëgg naan la yeewul loolu xaw ma ko loolu dafa metti Yaxara ndeysaan lii la ñuy wax une jeunesse malsaine parce que Amina ras goro yu compliqué yaa boo nee waaw noonu la sonalee woon fan bi ayu ko dara kon noonu la kon doon nopp doomam nii yow boo nee da ngay sëy war a yeewu midi sa jëkkër war a yeewu 8 heures ndekki 8 heures war ko fekk bureau ba awa qu'on se dise la vérité nañu jàppale suñu borom kër yi xale yi nañ jàppale seen borom kër yi ndax bu sa borom kër waree xëy 8 heures war ko fekk bureau ba nga ni yow midi nga yeewu mais Amina mi du yow sa defaral jëkkër de mais sa jëkkër fan lay naane café ci mbedd mais aw appartement yaa ngi toj lu ko mel nii ñoo tax seen jëkkër di ko toj xoolal du dañoo bëgg xam li fay xew mënuñu faa ñëw loolu yaa ngi toj ñi yee koy toj nag ndax yor sa jëkkër ne midi laa yeewu waaw Amina soo yeewoo midi xanaa doo togg añ jéeg bu yeewu comme yow nga kii nii yow jéeg buy nelaw ba heure bi ñii ñii dañuy metti bopp waaw jéeg bu nelaw ba yenn heure yi nag Amina jigéen yaa problème daal matin boo yeewoo tey góor bu compliqué baaxul def li ngay def boo amee sa borom kër toppatoo ko mu sangu naan kafeem nga rik ko mu ndékki dégg nga sa jëkkër bu mu xiif di génn sa kër bu ko may occasion muy daw di am fu muy naanee ji café waaw bu ko may occasion muy am fu muy Amina nag dëgg la waaw parce que laa lay defalee nga ndékki di waaye boo yeewoo mu neexu leen yow boo yeewoo sax fi ne li fay xew
laa mënul wax mais maanaam fajar ci togg yooyu yëpp ay ndékki la kan nag fajar dañuy ndékki man la midi sax ndékki yooyu mënoo koo wax léegi bu ñu bëgg a yeewu awa waxtaan ñun bi ba ñu neex daan taal nañu déglu machine à café laay jël sa ko sama bopp laal tu vois ma defa ko sama jëkkër mais loolu est-ce que sama goro ne ko defa naa ko machine à café daf may xas di nañu dégloon te non rek dama ndax ci li gaz ñuy wax bi dama li ñuy wax man bëgguma loolu dafa am importance dafa am léegi importance Fama lan moo tax nga ne bëggoo loolu ci man jeeg bëgguma loolu ci jeeg important. loo bëgg ci jeeg jeeg day féroce teel a yeewu defal sa jëkkër ndékki Dafa ko machine à dem café. dem marché ñëw togg sa añ Marché. teg sa reer te livraison teg yi sa nekk lépp fii waaw ba tey rek ñun marché la ñu xam xamuñu livraison 10 heures ma teg sama ceeb muy taalaale muy baar maa la wax loolu Amina loolu ñu ngi la dafa koy def de di xeeñ ci immeuble bi xoolal 10 heures ñu teg suñu ceeb taalaale ko muy Maa la wax di baar xeeñ ci ñun immeuble xamuñu commandé xamuñu leneen kon ñoom xale dañuy yi dañuy commandé. xoolal laax sax dañ koy commandé laa laax mais beneen bi yaxare bi ma dégg mooy nag man na ñulug sama bi, bopp ñulug mooy bi. ñulug bi ak Dëgg nokkos la. bi kon yaxare loolu am na ñulug bi dëgg la nokkos bi dëgg la waaye yow kuy commandé laax waaye loolu mooy le temps nga xam ne express. yow tu rentres dans ta cuisine même pas 30 minutes nga togg sa laax defar ko ba mu baax ànd ak say salañ ak say feem Moo def tax sa ngeen am dégagement temps. ñëw teg sa table léegi moo tax ngeen ñulug am bi temps. nag ñulug bi nag mais soo amee jëkkër soo amul man de jëkkër am ko laa soo ko amul gisee. temps dañu fay nañ bàyyi ma baal nag nañ ñu baal dama nag. paal par personnel man bëgguma loolu bëggoo ay jënd ay ñulug ay jënd ay nokkos yooyu man daal je préfère faire ça à la maison moo tax ma ne la jàppaleetuñu borom kër yi parce que yow Amina boo nekkee sa appartement commandé añ commandé reer commandé lii commandé laa te dëkk bi dafa metti